mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'histoire retiendra ce 21 mai à l'arène nationale ñu ànd ci ak Amadia production hommage à Falaye Baldé le père de Ama Baldé Falaye Baldé bu Jules Baldé Pathé Baldé Jacob Baldé Pokola di ci woo mbëru Pikine yëpp mbokk yi kan ak kanay bëree grand combat bi ñu ne Mbaye di foncé bu écurie Mor Fadam moo fay jàkkaarloo ak réew bu écurie Ñakura combat spécial bi war a dox ci diggante Amadia numéro 2 ak Siteu Faramareen loolu nag mooy première édition drapeau Fouta production waaye mbokk yi ci bés boobu Poutine bu John Waar dina fa jàkkaarloo ak 12 ans première édition drapeau waa parking bi mbokk yi bébé Grif dina fa jàkkaarloo ak Jeex Jam doomu Sugaan jàkkaarloo fa ak Candeela numéro 2 Ran dina fa jàkkaarloo ak Jamteeri bébé Rëg Rëg jàkkaarloo fa ak Ñaamu chambre 10 dina fa jàkkaarloo ak Bato Sénégal double feuille jàkkaarloo fa ak Caatu 44 bébé Bas jàkkaarloo fa ak Giro Seras mbokk yi Amadia nee na sama sponsor nag bokk na ci ETDR King Boisson Harmonia Global Textile Boisson Énergie King Café Dibiteri Uba Restaurant Le Calom Tampico Xelcom Automobile Général Business entrée supporter 2000 francs amateur 5000 francs kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 mai à l'arène nationale ñu ànd ci ak Amadia production. asalaamaaleykum loolu mooy yàlla na ngeen am jàmm. waaleykum salaam yàlla na jàmm yeggaat ci yow. jeex na nag loolu noonu la demee. mais félicitations. waaye merci waay bilaay. mais keroog bi ma waxee nag ne ma gëj naa ko dégg. waaw félicitation dama ko gëjoon dégg mais gis nga bu yàlla nangoo mu jeex rek day jeex. gisoo yi luñ doon wax fii sooy. ndam. boo daanoo ñu dee boo daanoo ñu dee. bi nga jibee luñ la teeroo. kontaan ko si ma jox leen dugub bu bëri. ak gerte. subhanallah. bilaay teggi naa. léegi nag natt bi daa bëriwoon cat moo si des teggeegul. daa war a teggi ji. li ma dala xatal teg leen na doo defe te teggeegul. nga teggi. jàppale leen ko mu teggi. fii daa teggi ba pare jaay di ka daw. teggeegul. fii natt na benn natt teggeegul. gaa yi ñu natt de. man daal teggi naa bu teggiwul nag ñoo xam. mais loolu waroo joobee noonu. gars yi la gunge nga teggi gunge leen ñu teggi. mais nañ gaaw jël làmb ñoom nañ gaaw jël kii teggi na mais daa ragalan na tax daa teggi ba pare bu nga daw kenn xamul lan la. sa waay moom teggee ko. damaa teggeexal saa yi agogo bu ñëwee mu teggi nag waaw bu ñëwee léegi ñu teggi nag kay ne mer la fanaane de. moom bëggu ko de man maa ko bëgg cat bëggul lool man maa bëgg lool rek waaw bilaahi waaw kan la non lis moom chaque jour état jaaxal leen mais bésu lamb yi ngeen ne comme collectif yu naaw maanaam état chaque jour mu jaaxal leen mais buñ demee ba ci biir ngeen ne comme collectif you know essayé dégg you know waaw yeah am sorry anglais yi xanaa Gambie gi mu jógee. non waaw Gambie la jógee te xam nga Gambie lépp a ngi fa liggéey na mais kii ñëw na Gambie ñaari semaine feebar ñibbi si may xada soxal nga sa waay lan la. ñëw na Gambie loxo yi day dóor bilaahi mais Arafas moo toll noonu wala nu mu demee kan mooy Arafas Ara Ndakaar. Ndakaaru la dëkk Jal Diop Sangomar. jël Sangomar yàlla ko yàlla may jàmm waaw ku baax la ku ñàkk ci ñaan la mais day daanu day daanu de loolu nga bëgg. si kattanu yàlla loolu nga bëgg. waaw si kattanu yàlla waaw bu dee neex na yàlla rek ñun looloo ñu gënal loo gis waaw bilaahi du yomb de. waaw mu warul yomb sax ñaari góor na leen tere di sang ku nekk départ la waaw wala ku dàq dóor toujours del duma sa morom daa ko dóor parce que da ngeen xam da ngeen nekk si ginnaaw mi dóor muy daanu moo tax waxuñu loo bàyyi seen maanaam dóor bi da leen wuy si moo tax. wax laa la ku dàq dóor toujours yàlla na ngay nàcceel sa morom ba keroog mi abandonné nga daan ko ku dàq bëre ku dàq dóor ku ëpp ku gën a liggéey yàlla na la yàlla may ndam doon yow lis yàlla na ko yàlla may na mais nga wax loolu kon yéen yéen a ëpp loolu yëpp. wuy ma bërëb bi Lion la ne Lion man dafa am ay lig kenn du la wax waaw lu mu nekkee Lion bu waxee loxo dar gémmin yàlla na ko yàlla may wér lan la nekkee Lion. yàlla waa lépp jàmm. waaw lépp jàmm les chars bu baax a baax. waaw fi la bëgg waaye yow gis tey ngeen gunge si seen frère suñu at. waaw loolu am na suñu grand la suñu mag la suñu lépp la su ko ñaanal nag quoi yaa ma gën ñëpp génn tey. waaw mooy yoon dëgg jàmm gën bi waaw mais yéen a ngi bëree ku gën ci arène bi mais champion la.
waaw Thiam pardon champion la quoi waaw parce que dañu ko koy nangul quoi voilà mais Junior moo gën doon champion waaw di ñaan Junior yàlla may ko nag quoi loolu am na solo mais kañ nga ñibbi si ñëw naa démb naka waa foofu waaw sant yàlla bu baax di bëri doro du nuyu suñu yaay mère Aïda bëgg Fall borom Gambie mère Aïda bëgg Fall borom Gambie maa lay nuyu bu baax ak Ahmed Lam Toora waaw waa Gambie yëpp ak waa Kalam yëpp ñoom Bamba waaw ñoom Baara ñoom ñëpp waaw waaw di woo banlieue bi tamit ci combat bi le 19 bi waaw man banlieue Zar la maa ngi woo ñëpp di woo képp kuy bëggal Liss Ndiago ci digg ñàng nag loolu la demee nag waaw daa ngi ñàng ñëpp lay ñëw loolu am na solo ñuy waajal dégg waaji jamono yi ci ginnaaw coow li bari Ada Fass Liss dégg mais waaji dem na de dégg naa wuti na doole de waaw loolu laa bëgg sax quoi pour lamb ji neex waaw foog mu am doole foog mu am doole waaw pour mu mën ma dénk quoi mais luy loolu Liss maanaam foog mu am doole entraîneur ba taxaw am doole pour mën ma dénk mën la dégg waaw c'est-à-dire bu amul doole du baax ci moom moom du neex quoi du neex yaa ilaha illa waaw lamb la rek lamb Modou Lo Balla Gaye bu bees moo waaw lamb la rek bilaay règlement de compte non man moom gaan xaw ma kenn règlement de compte waaw man damay entraîné damay liggéey quoi waaw jàmm maanaam seen jàmm ñoom si ñoom la nekk waaw boo ko sàqalee sa bopp di ko am quoi voilà mais boo ko sàqalul sa bopp doo ko am si man quoi mais yéen maanaam yéen daal lu waay andi ngeen wecc ko waaw loolu la demee quoi ñu koy weccee yu bëri ay dollars ak euro lépp waaw dañuy weccee rek ak ugu ya lépp dalasi waaw yooyu yëpp la non revanche la waaw loolu la wax waaw loolu la rek bilaay man moom maa ngi entraîné di waajal quoi waaw yow kay yaa ngi entraîné jarul waay waaw lu ma leen wax mooy bu ñëwee le 19 fii rek xam ne njaago bi ñëwaat na quoi mais jarul loolu doy na waar mais Ada Fass dafa baax dafa benn défi la doy lu doy waar la wax jara nee na bés bu ko Liss Ndiago daanee mun naan doom xaru waaw loolu tamit rek waaw nit tey dina la dencal loo xam ne moo gën a bir ni ko dencal mais yow yaay génn di wax quoi moom du wax waaw foofu la toll quoi waaw moom dafa wax mais li Liss denc kenn xamu ko waaw lu ma denc ko fuuf mais faw benn te faw jël am nag waaw faw jël am fii waaw faw jël am de le 19 le 19 lu ma koy jëlee loolu ngay Liss kañ nga pas mal bëgg loolu kañ nga xam sa bopp xam ne man mii mbër laa li ma moom ci lamb la koy jël jour ma pare pour doon pour am licence waaw laa xam ne man moo doon bëri quoi ñàkkul ne am na sa yenn combat yoo xam te ni bëri nga ko nga jël victoire wala keneen ba tax nga sentir sa bopp ne tey man champion la war na awuraan damaa yàgg gëm man champion laa quoi te lépp lu ma bëre tey fàtte naa ko quoi maa ngi lu nekk sama kanam voilà incha allah foo ci kanam ngeen gën a xorof dani nit waxul melul ni mu waxee ni mu jëfee la mel du ma ko jeter fleur mais Liss bi mu dégagé wax ay ambition am ci làmb Sénégal dégg ko aduna dégg ko mais ba tey tegul tànkam ci loolu macha allah loolu la rek waaye ñooy xale lañ quoi te gis nga waaw bu la nit ñi per même égal bu la nit ñi maanaam bu la nit ñi bu ñu amee fuñ la teg yaa ngi dégg walla da leen delloo loolu quoi dafay nax say supporter xam nga voilà man nag du ma nax samay supporter damay liggéey voilà liggéey maa lu muy meer man moo ñaan kenn voilà damay liggéey damay ñëw lu ma koy jëli waaw loolu am na solo mais fan yi ñu dégg coow lu bëri ki nga xamante ne mooy sa yaay pël ñu ni dafa bàyyi Albourakh man tam loolu laa ko déggee quoi mais di tam lu mu tam rek yàlla def lépp jàmm quoi parce que moom jàmbaar la waaw waa Albourakh tam ay jàmbaar lañ quoi yàlla doon lu nice quoi voilà mais xamoo ci dara billaay xamoo ci dara doxoo ci dara pour jéem a def médiation bi non xaw ma dégg boobu laa jam quoi waaw mais xam naa ne moom tamit borom jom la waa Albourakh tamit ay borom jom lañ quoi mais mel naan mu nekk lu rafet quoi waaw affaire mystique yi ñu ciy dégg ak yooyu loolu yaa maa ngi ko doon dégg si yow de maa ngi ko doon dégg si yow de parce que Alxuraan wóor na Alxuraan maa ngi ko doon dégg si yow mais par rapport ak pël bu rafet bëgguñu ci xuus lu bari mais dafa mel ni lu bari sama yaay la waaw bu ci jigéen tamit sama yaay la waaw bu baax waaw loolu moom bu ma taxaw dama koy wax sama yaay la Sénégalais yi dañuy gaaw di jugé doomu aadama te xamuñu ko loolu la demee ñi xam nañ waaw sama yaay Ami Afia tamit sama yaay la waaw waaw di nuyu ñëpp di nuyu Ami Afia bu baax tamit sama yaay di ko ñaanal tamit waaw dafa fari ma xool tawut quoi di ko ñaanal jàmm waaw di ñaan tam jàmm ju bëri Sénégal quoi yow moom moo ci law sa diggante waa jàmm gën rek ñu pare ci noonu la demee sama digg waa jàmm nga suukar ak kii la rek yow suukar dox la rek waaw waaw naan wala xoolee këpp keneen noonu la demee keneen bi la rek wax xoolal